di defal ñooñu intervention fu ñu jëm ñi sàcc sëriñ bi taxaw di leen defal intervention ñun fu ñu jëm kon ngal la nun kon ngal la nun ak Sidi comme que sëriñ bi moom moo fi nekkal yàlla te Faati Seydina yonent bi nee na walaw anna Fatimata bintu Muhammadin saraqat la qataat Seydina Muhammad yada léegi sëriñ bi am koo xam ne kii taalibeem da sàcc na alalu jàmbur mu taxaw di ko defal intervention pour ñu bàyyi ko kon fu ñu jëm bu ñu tëjee nit mu tooñ sëriñ bi defi intervention sama taalibe kenn du ko tëj kon la mu sàcc yow la ko jox mucc mun ko mucc te bu kanam xoolal rek Seydina al-Qudaa lañ ci wax attekat yi ñaata lañu ñett ki ñu jënd mu atte lu dul dëgg fu mu jëm sëriñ bi lan lañ ko def dañ ko jënd wala dañ ko lan mu bàyyi loolu nit ki kii dafa def lu dul yoon mu bàyyi ko mu def mais Sénégal du dox ngeen baal ma sàcc bu mag mooy fat sàcc bu ndaw sàcc bu mag mooy fat sàcc bu ndaw waaw mooy kon sëriñ si ñooy sàcc yu mag yi non non neexu la wax mooy li am mooy li am sëriñ boo xamante ni bii sa cër ci yàlla wala dogal la cër ci yàlla mi ngi aju ci enveloppe bi nga koy jox ana ngor ak diine te soo waxalee yàlla ñu ni dafa tàng nga dem ba aada bëgg la tënk ana yàlla kon te li nga doon wax ni ñuy sàcce dafa ëpp te ñi waroon sëriñ si tey ci waxin dañoo waroon nekk antivirus lañ waroon nekk mais ñoom ñoo mujj soppaliku di ay virus mooy li am ku ci nekk ni nga gëmee sa sëriñ soo ko gëmee woon yàlla kon mbir mu du agsi fii te ñàkk fayda mënul weesu nga jàpp sa bopp jaam ba noppi di ko jiiñ keneen jaam bi dafa war a goreel boppam ci boppam soo goreelee sa bopp ci sa bopp amatul keneen ku la mën a takk jaam xam ngeen ni li sëriñ bi wax dëgg la